salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen béggee bu baax a baax Badio Camara l'ami de Macky Sall mujj na defal xaritam li nga xam ne moom la bëgg di xaritam bi ko yóbbu woon Cour suprême daf ko président foofu di xaritam bi nga xam ne moo ko yàgg préparé pour yóbbu ko conseil constitutionnel ginnaaw bi Pape Ousmane Sakho demee retraite pour mu remplacer ko xaar Ousmane Sonko foofu pour bu ñëwee mu invalider candidature am mu nekk nag benn processus bu yàgg boo xam ne Macky Sall a toujours voulu que Ousmane Sonko bañ a nekk candidat en 2024 utiliser na ay magistrats yoo xam ne c'est des magistrats corrompus yoo xam ne c'est la pourriture de la magistrature sénégalaise créer dossier Adji Sarr dem ba mu yàgg ñu créer dossier Mame Mbaye Niang fu nekk ñu jaar fa uniquement rek pour xañ le président Ousmane Sonko mu bañ a nekk candidat ba bi ñu ñëwee ba DGE ñu wax ca ndeela mu bañ ko jox fiche de parrainage te tegu ko fenn wax Issa Sall na ko mu bañ ko jox attestation ginnaaw bi ay dafay verser 30 millions de caution yam ci CDC caisse de dépôt et de consignation foofu yëpp jaar nañ fa bi ñu demee ba amatuñ pexe décision de justice yi génn bu jógee ko Ziguinchor à la faveur de Ousmane Sonko bu jógee ko Dakar ci juge Thion à la faveur de Ousmane Sonko si lañ demaatee nag ci seen beneen xarit bu nekk Cour suprême boo xam ne Macky Sall moo ko fa teg mu bokk ci magistrat yi nga xam ne Macky moo leen recruter uniquement teg leen ci cours et tribunaux yi contre le président Ousmane Sonko muy Siré Ali Ba ñu accéléré bu Mame Mbaye Niang ba nee nañ condamné nañ ko ci 6 mois te dossier boobu première instance ki nga xam ne moom mooy juge Keita 2 mois la defoon ak dommage et intérêt 200 millions donte ànduma ci woon parce que nit diffamation waruñ cee fay nit 200 millions te loolu sax dul diffamation mais benn complot la rek boo xam ne lii moo nekkoon objectif bi mooy Ousmane Sonko la personne de Ousmane Sonko mooy déranger bañ a nekk candidat ndax ragal gi ñu ko ragal ñenn ñi am benn jalousie ci moom loolu la léegi nag ñu dem cour d'appel mu dem uuti ay xaritam yoo xam ne am na ci benn magistrat boo xam ne sax dañ ko détaché woon yóbbu woon ko ci ministère wu Victorine Ndeye bi kooku moom lañ indi cour d'appel pour mu daan Ousmane Sonko 6 mois donc cour d'appel tamit gis ngeen ñi fa nekk mooy procureur bi nga xam ne bi Mame Mbaye Niang waxee ne Ousmane Sonko daf ko diffamé mooy Amadou Diouf moom moo ci doon yokk ay injures publiques ak di charger Ousmane Sonko quoi di ci yokk ay faux usage de faux ay recel de documents administratifs donc lu nekk def nañ ko ba gis nga fu ñu mujjee mooy li ñu yàgg bëgg donc Badio Camara mooy Macky Sall mooy Badio Camara Macky Sall moo santaane ne Ousmane Sonko warul nekk candidat waaye nag lu ñuy wax ne partie visible de l'iceberg rek la ci moom lay nit ñi di gis nii rek Macky Sall de mais mafia bi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sénégal contre Ousmane Sonko bi nga xam ne defu leen dara yaatu na nee naa leen am na ay sëriñ am na ay communicateurs traditionnels am na ay woykat am ay mbër am ay femmes d'affaires hommes d'affaires chefs d'entreprise ay journalistes ay patrons de presse foo dem ci secteur yi nga xam ne ay borom yu doole lañ nee nañ am nañ influence bokk nañ ci ñi nga xam ne xeex nañ président Ousmane Sonko mettre la pression ci justice bi ne leen il faut ñu jàppale leen pour Ousmane Sonko bañ a nekk candidat donc nag lii Ousmane Sonko rek moo ci am ndam parce que xeex na ba fu mu mën a yem masul bàyyi justice dem na jusqu'au bout jox nañ ko dëgg ay yoon administration bañ na du ko appliquer ci ndigalu Macky Sall te waxoon na Macky Sall na ko waxuma ne dooma rendi de mais boo ma naree rendi sa loxo dina tax deret donc Macky Sall loxoom tax na deret rey na ay nit ci dossier Adji Sarr dossier boo xam ne ñu xam nañu ay fen la emprisonné na ay nit yoo xam ne defuñ dara justice dogal na fi ay yoon en tant que président de la République nee na du appliquer décision wu justice te moom moo joxe ndigal bi su joxe wutoon ndigal bi ca ndeela amul fitu ñàkk appliquer décision de la justice
Issa Sall pareil parce que ñeneen ñi nga xam ne moom moo leen fal heure bu ñu defee loo xam ne bëggu ko da leen di dàq. Gis nga Sénat bi bu mu defee injonction ne nañ jox Ousmane Sonko fiche de parrainage am dafa tas Sénat ba illégalement ci décret boo xam ne c'est illégal. Donc kon Macky Sall ay loxoom tax na dret léegi nag ëllëg bu waree bind mémoire am lan lay bind loolu moo jaaxal ñëpp. Ousmane Sonko nag gàcce ngalaama. Ousmane Sonko idéologie la Sénégal Pastef ak projet idéologie la amul kenn ku ko mën a effacer te ñëpp xam nañ nu ñu ko éliminer nee nañ Mame Mbaye Niang moo tax ñu éliminer ko foofu lañ mujjee ginnaaw bu ñu làmbee fu ne. waaw donc koo xam ne dafa sàcc xaalisu sénégalais yi war ko leeralu ko léegi un leader politique boo xam ne ay sénégalais yu bëri dañoo am ci moom yaakaar muy incarner espoir ak rupture kooku wax xalaatam ñu ne ko yow dangaa sosal koo xam ne dafa sàcc xaalisu Prodac Birahim Seck bind ci livre ñu bëri wax ci ñu ne yow loolu moo tax nekkoo candidat te waa conseil constitutionnel ñoom ñoo def loolu. Donc loolu histoire dina ko bind parce que tey conseil constitutionnel bi nii encouragé nañ ne nit mën ngaa sàcc def lu la neex te du mujj fenn te su boobaa sax yow ki la wax ne sàcc nga dangaa sàcc suñu alal kooku moom la ñuy daan ba tere ko nekk candidat waaye ki nga xamante ni moom moo sàcc moom dara du ko ci fekk Mame Mbaye Niang mu ngi am liberté mu ngi wër di continuer di saaga di def lu ko neex waaye nag li ñu dal nii yëpp tey buñ ko bëggee jeexal mais nenn la ñuy def Diomaye Faye mooy suñu candidat nañu xeex dem jëli suñu ay carte loolu mooy xeex bi gën a gaaw bu gën a efficace carte yi nañ fexe ba jot ci ñu voter massivement ba pare contrôler vote bi parce que lii nii yëpp deal la gis nga conseil constitutionnel yëfu bande lañ def parce que ay voyous lañ comme Macky Sall li ñuy def nii yëpp ay deal la mooy couper la poire en deux maanaam kenn lañu waroon a seppi kooku moo nekkoon jafe-jafe ñëpp Macky Sall ak mafia bu mu àndal kooku mooy seen problème xam nga il n'en est pas question kooku bokk defal nañ leen ñoom lu ñu bëgg waaye nag nee nañ dugal nañ Diomaye Faye dugal Cheikh Tidiane Diaye dugal Habib Sy ñoom Déthié Fall ñoom Boubacar Camara te ñooñu jàpp nañ ne ñoom ñooy candidat wu anti système bi mais nag bu leen fàtte ne ñoom waa système bi Macky Sall ak ñoom Badio Camara benn veyu la boo xam ne moom Macky Sall ñoo yem moom it am nañ seen candidat seen ay candidat bu leen fàtte ne Amadou Ba seen candidat la Boun Abdallah Dionne seen candidat la Mame Boye Diao Aly Ngouille Ndiaye Daouda Ndiaye professeur Daouda Ndiaye jabaram dégg naa sax bokkoon na si ñu daan Ousmane Sonko ci affaire Adji Sarr bi 2 ans yi donc kooku tamit ci la bokk Anta Babacar Ngom ci seen candidat yi la bokk Pape Djibril Fall ci seen candidat yi la bokk Khalifa Sall Idrissa Seck ci seen candidat yi la bokk donc ñooñu ñëpp tey soo leen jëlee li ñu bëgg mooy dem 2e tour ak waa anti système bi sànq bu may tudd anti système fàtt naa tudd Mamadou Lamine Diallo ci la bokk léegi su ko defee nag comme kenn ku si nekk ñu ëpp ci ñoom am nañ base comme Mame Boye Diao am na base Kolda am kii nii Aly Ngouille Ndiaye am na base Linguère léegi nag suñu jéemee sàcc élection yi ci 2e tour nga xam ne ñoom ñëpp dañuy dem tey jàppale ji candidat wu système bi nga xam ne dem na 2e tour suñu gagné dañ naan c'est normal parce que ñoom ñu ci ëpp am nañ base te gagné woon nañ seen dëkk ci élection locale yi ak élection législative yi loolu lañ nar waaye nag nañu taxaw takku wan leen Sénégalais yi doyal nañ ci ñoom xam ngeen ne tey 2e tour bu amee Khalifa Sall kan du dem di jàppale Diomaye Faye day dem jàppale candidat wu waa kër Macky Sall yi parce que Macky Sall moo teg ak moom deal pour ñu éliminer Ousmane Sonko moom ñu def ko candidat donc moom candidature Macky Sall la neex voilà léegi nag ñun lu ñuy dund lu métti lii ak injustice bi ñu yàgg dund ak Ousmane Sonko mu ñu jaay doole tëj ko ci kaso bi tere ko nekk candidat tëj ay nitam di leen sosal di leen fenal di leen jiiñ ay terroriste ak ay rebelle ak ay force spéciale nga xam ne lépp Macky Sall moo nekk ci gannaaw ànd ak ay magistrat yam ñuy acharné wu ci kaw Ousmane Sonko ak waa këram injustice bi nekk Sénégal ak toroxal gi Macky Sall toroxal Sénégal yi ci 12 ans yi ci jaay doole ci reewaande ci arrogance
ci impunité ci népotisme mais ci violence ci ay recruter ay nervi ñuy dal ci kaw nit ñi loolu bu ñu bëggee mu jeex tey mais nan lañ koy jeexalee mooy nañ dem jël suñu carte yi parce que Ousmane Sonko li mu waroon def na ko tey mënoon nañ ko xamoon na dañ koy éliminer Ousmane Sonko il s'est préparé à ça xam na ne dañ ko songo ndoor te ñu ko songo ay borom doole lañ xam nga mafia la bu mag a mag xam nga moo taxoon mu préparé Diomay léegi nag Diomay fu mu nekk nii mooy candidat bi nañu concentré wu ci Diomay jàppale ko fexe mu gagné su ko defee injustice bi nga xam ne yàgg nañ ko jooy ñu réparé ko ñu war a dédommager yëpp ñu dédommager leen parce que Macky Sall ëllëgëm warul neex moom ñu mu àndal lu ñu def ci ay ñaawteef lu ñu tas ci ay njaboot lu ñu ray ci ay nit mais loolu ça ne doit pas rester impuni te loolu lan lañ ko mën a jeexalee mooy nañu dem fexe ba suñu carte yi ñu jot ci pour sanctionner leen ñu jógee fi ñu defaraat Sénégal parce que Sénégal dafa yàqu te yéen xam ngeen ne Sénégal dafa yàqu ba pare système bu bon bi nekk fi il faut mu dëñ Sénégal lu ñu fa war a defaraat dafa bëri